juróom lañu ñoom ñi conseil constitutionnel nangul seen candidature ngir jongante élection fal njiitu réew mi 24 février 2019 ñii la président Macky Sall, Idrissa Seck, Ousmane Sonko, Madické Niang ak le professeur Issa Sall. Macky Sall moom mi yor réew mi ci juróom-ñaari at di sàkkuwaat ñaareelu mandat ngir yeggale liggéey gu màgg gi mu tàmbali am na juróom fukki at ak juróom-ñaar wande luy ñuul ci soow mi ñu bari dañu ko mere di ko dingat ci wàllum démocratie. Idrissa Seck am na juróom fukki at ak juróom ñeent nekk président bu conseil départemental bu Thiès nekk it ab économiste jànge ca France ak Princeton ku jege woon lool maître Abdoulaye Wade la nekkoon directeur de campagne am 1988 ak 2000 du gulet muy dem présidentiel moom mi bokk na ci sax ñi bañ parrainage bi. Ousmane Sonko ku mësul nangu ni Macky Sall yore réew mi la di fervent opposant moom nag mi ngi soog a samp ndëndëm ngir laaj réew mi ku fës di ŋàññ nu nguur gi yore mbirum pétrole ak gazu réew mi moo gën a péete xale ci candidat yépp ndax ay atam toll ci ñeent fukki at ak ñeent moom Ousmane Sonko mësuta dugg ci benn gouvernement. Madické Niang nekkoon ab avocat ci barreau de Dakar jege ñaale maître Abdoulaye Wade mi ngi juddoo Ndar nekkoon fi ministre habitat énergie industrie ak justice ak affaires étrangères ci nguuru Wade 2009 ba 2012 moom nag li waral candidature am mooy jëmmal candidature PDS ndax su posewul woon candidat parti PDS day naxasaay. Professeur Issa Sall bu PUR toll ci juróom benn fukki at ak ñett di informaticien bu xarañ jàngee ci réew mi ak fa États-Unis nekk député depuis 2017 ak vice-président du conseil régional bu Fatick 1996 ba 2001 Sénégal nag élection jàmm la bëgg moom la ñëpp di woote kenn mësuñoo xam ci xiiroo ak ŋaayoo bu yàgg mësul am ab coup d'état ba ñëpp naw ñu ci dara jarul daw bay faqasalu ku gàddu ndam li Sénégal rekk moo ko gàddu.